alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma ba'd. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ci sunu yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal jàmm ak xéewal borom bi subhaanahu wa taala def ko ci moom ak i saxaabaam ak waa këram, waaye def ko ci képp koo xam ne yaa ngi jéem a xënc seeni njub ba kerek saa di taxaw. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy safawoo seen bii di Laayante Biir TV, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala sunuy kàddu yi nekk loo xam ne day nekk ak njariñ ci ñun, waaye nekk njariñ képp koo xam ne moo ngi koy déglu. képp koo xam ne suñu kàddu ak na ci yow ñu ngi lay ñaanal jàmm ak xéewal, yàlla na borom bi subhaanahu wa taala def ko ci yow. tey jii nañu bëgg a tàmbali ak yéen benn jotaay gu am solo, jotaay boo xam ne ñoo ngi ko tuddee rijaalul xawla rasul, mooy góor yàlla yi nga xam ne ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ànd ak moom ci mission bi nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala yónni. ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla tànnee noonee la ko yàlla tànnalee ñoo xam ne dañuy ànd ak moom. ni mu nekkee ak tànneef ñi ànd ak moom noonee lañu nekkee li nga xam ne moom mooy ak tànneef. ñooñ nag ñoom ñooy ay saxaaba, moom mooy saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu jotaay yi njëkk nag ci ar-rijaalu xawla rasul mooy taarifu saxaaba, mooy dañoo bëgg a xamle nag ñan ñooy saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lan moo tax ñu bëgg a xam saxaaba yi? ndax bu ñu xamee saxaaba yi loolee danañu yombalal ngir ñu daal di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax danañu xamee saxaaba yooyee naka la ñu nekkee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu daal di jël seeni yoon. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu sant ñu topp saxaaba yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy xulafaawu rashidin. moo tax mu ne fa alaykum bi sunnati wa sunnata xulafaau ar-rashidin, maa ngi leen di dégg sama sunna ak samay sunna xulafaa yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ma wuutu sama ginnaaw, te muy Abu Bakr ak Omar ak Usmaan ak Ali. waaw muy ñeent ñooñu ñooy ay xulafaawu ar-rashidin. moo daal di wax ne da ngeen ci téye ak seen i dëgg ci, maa da ngeen téye sunna boobu ba mu dëgër këj te bu leen ko bàyyi. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne génération bi gën ci génération yi mooy ñi nga xam ne ñoo doon dund ak moom. ña ca tegu mooy ñiy topp ci génération ba muy ñetti génération, nee na ñooy gën ci génération yi. nañu xam ne saxaaba yi dëgg-dëgg mëtal nañu kóllëre bi nga xam ne moom la ñu déewal ak borom bi subhaanahu wa taala. moo tax yàlla ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. yàlla ne am na ci góor yàlla yi, am na ci góor ñi ñoo xam ne sadaqu ma ahadu alayhi, dëggal nañu matal nañu lañu kóllërante woon ak borom bi subhaanahu wa taala. mu ne fa minhum man qada, am na ci ñoom ñoo xam ne faatu nañu, wa minhum man yantazir, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di xaar ni faatooguñu. wa ma baddalu tabdila, soppiwuñu dara ci li nga xam ne mooy diine borom bi subhaanahu wa taala.
moo tax borom bi subhanahu wa taala ne wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar ñi nga xam ne ñoo jiitu ñi nga xam ne ñoo jiitu te raw te bokk ci muhaajiruuna ak ansaar yi mu ne walladina tabauhum bi ihsaanin ak ñi nga xam ne topp nañ leen ci rafetal ne radiyallahu anhum wa radu anhu ñoom de yàlla gërëm na leen ñoom ñu daal di gërëm borom bi subhanahu wa taala ñooñee borom bi subhanahu wa taala wax ne leen ñoom saxaaba yi mu ne rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah mu ne ay góor lañu ñoo xam ne ak commerce ak yaxantu ak njaay du leen tere jaamu borom bi subhanahu wa taala an dhikrillah bañ naan rijal mu ne da nga naan diw góor yàlla la góor yàlla dëgg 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 mooy koo xam ne waxtu julli su jotee dana bàyyi lam doon def mu dem julli ndax borom subhanahu wa taala tuddee leen rijaalun waaw da dégg naan diw rijaal la te rijaal dëgg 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 mooy koo xam ne ak yaxantu wala wutum alal du dox digganteem ak jaam borom subhanahu wa taala rijaalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah waaw wa itaa'i zaka ak joxe azaka lan moo tax yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar ndax dañoo ragal bis boo xam ne dana ci wëlbatiku li nga xam ne mooy xol yi ak bët yi ngir li nga xam ne moom mooy ak tiitaange kon ci gàttal saxaaba yi foofu la ñu dimension boobee lañu toll woon kon ñan ñooy saxaaba yi saxaaba boroom xam-xam yi tekk nañ ko ay tekkiin yu baree bari kan mooy saxaaba tekkiin yu bari boroom xam-xam yi tekkee nañ ko kan mooy saxaaba imam ahmad ibnu hanbal rahimahullahu taala mu ne asxaabu rasul sallallahu alayhi wa sallam mu ne ànd na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy képp koo xam ne ànd na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shahran aw yawman aw saa aw raa mooy koo xam ne ànd na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer wala mu ànd ak moom benn fan wala mu ànd ak moom benn waxtu wala sax mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen kooku mooy saxaaba imaam ahmed loolu la firee loolu kooku mooy saxaaba mooy képp koo xam ne ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte li nga ànd ak moom benn weer la wala sax li nga ànd ak moom benn fan la wala benn waxtu la wala li nga ànd ak moom sax da nga koo gis rek mu ne yow moomee ak saxaaba nga ñenn ñu ne déedéet saxaaba mooy koo xam ne ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam sanna aw sannatayn mooy koo xam ne ànd na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at wala ñaari at wala koo xam ne sax dafa xare ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam benn xare la wala ñaari xare kooku la ñuy wax moom mooy saxaaba ku mel ne al-Waaqidi dafa ne ñenn ci boroom xam-xam yi dañ ne képp koo xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko te jamono yi mi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di mesure mu nekk mu kallaf waaye mu tuub waaye mu nekk mu daal di tuub waaye mu amee xel mu ne kookee ñu digal ko mu nangu mu gëm mu ne kookee de ab saxaaba la am na ñu firee noonu waaye ginnaaw wuute yooyu yëpp donte yeneen am na yeneen boroom xam-xam yi wax leneen lu dul loolu waaye xamle xaafis ibnu xajar moom mooy xamle bi gën a batale mooy xamle bi nga xam ne moom boo jëlee mboolem xamle yi boroom xam-xam yi xamle lan mooy saxaaba boo jëlee bosu xaafis ibnu xajar moo gën a batale moo tax boroom xam-xam yu bari taarifu xaafis ibnu xajar moom la ñu utiliser ci li nga xam ne moom mooy saxaaba xaafis ibnu xajar ci téere buñ tuddee al isaaba dafa ne saxaaba bu ñuy wax kan mooy saxaaba mu ne man laqiya nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy képp koo xam ne daje nak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu'minan bihi mu gëm ko wa maata ala al islam mu faatu nag fekk mu ngi nekk ko gëm yàlla ne kii mooy saxaaba kon nga dégg ci ne
képp ku dajewul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo saxaaba. loolu moo tax Najaasi yu nekkul li nga xam ne moom mooy saxaaba, ndax Najaasi yu jotul gisante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo tax boolewuñ ko ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boolewuñ ko ci rijaal yi nga xam ne góor ñi nga xam ne ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te pourtant gëm na ko. moo tax man laqiya mu'minan bihi, man laqiya sallallahu alayhi wa sallam mu'minan bihi, waaye mu daal di ko gëm. kon képp koo xam ne dajewul ak moom waaye gëm na ko kooku du saxaaba. misaal bi si ñun dajewuñu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gëm nañ ko, waaye nekkuñu ay saxaaba, bokkuñ ci góor yi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon. képp koo xam ne nag daje na ak moom waaye gëmu ko nag ndax saxaaba la déedéet. Abu Jahlin daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax saxaaba la déedéet. lan moo tax? ndax gëmu ko. bu ko gëmoon rek mu nekk ak saxaaba. kon faw nga lan ginnaaw ba nga dajeeg moom mooy nga gis ko. am na ñeen jëw sax man raa nabi sallallahu alayhi wa sallam wa amina bihi wa maata ala islam, am na ñu ko waxee noonu. kon faw nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ginnaaw ba nga ko gisee nga daal di gëm. Abu Talib papa bu ndaw gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu mu demee ba tollu lalu faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ko doon wax? da ko ne waxal laa ilaha illa allah ma ramul la ci kanam borom bi subhanahu wa taala. waaye waxu ko ak li mu teraanga bu mu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp. loolu moo tax nekkul li nga xam ne moom mooy saxaaba, ndax gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aywa koo xam ne nag daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu gëm ko waaye faatewu la bu muy faatewu la li nga xam ne moom mooy ak ngëm, balaa muy faatu weddiwaat na kooku saxaaba la déedéet. kooku daa murtad génn ci lislaam. léegi nag kooku dañoo ne ndax ginnaaw gi bu delluwaatee fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na dañ ko wàññee ci saxaaba. ñeen ci boroom xam-xam yi waaw dañ koy wàññee ci li nga xam ne moom mooy saxaaba yi. kon xamle bii te muy xamle xaafis ibnu xajar moo gën a motale ci li nga xam ne moom mooy saxaaba. kon buñ ñu laajoon lan mooy saxaaba, kan mooy saxaaba, ñan ñooy saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam de mooy képp koo xam ne daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daje boobu nag moo xam benn fan la, moo xam ñaari fan la, moo xam benn gis la, waaye nga daal di ko gëm, nga faatuwaale ngëm googee, yow moomee ak lan nga ak saxaaba nga. kon génnee na koo xam ne gëmu ko, génnee na koo xam ne dañuwul ak moom, waaye génnee na koo xam ne faatuwaalewul ak li nga xam ne moom mooy ngëm googee. kon saxaaba yi ñi waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëmoon nañ ko. bokk na ci ñooñee muy Abu Bakri Saddiq ba ñu wutal ko sax li nga xam ne moom mooy ba unwaan mooy màndarge koo xam ne daa gëm. saxaaba yi nag bokk na ci liñ leen xàmmee mooy ñoom ñëpp dañoo mànd. saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo mànd te saxaaba yi borom bi subhanahu wa taala da leen gërëm. radiyallahu anhum wa radu anhu. yàlla da leen gërëmande googu nag ndax ci saxaaba yi la yëpp déedéet. yàlla ne dalika liman xashiya rabba, képp ku gëm yàlla rek yàlla dalay gërëm. bekk nag saa di taxaw nag képp koo xam ne da ngaa gëm yàlla lay gërëm. waaye saxaaba yi li tax léeg-léeg ñenn ñi da ngañ ñi saxaaba yi waaye di ngañ ñi góor yàlla yi nga xam ne ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu leneen lu ñu mën ci def tamit borom subhanahu wa taala gërëm na leen. ndax yàlla xam nañ ne ndax ñii dinañu changé wala du ñu changé. doomu aadama mooy gërëm nit tey jii bu subaa mu xarab ko, ndax xamul ëllëgu nit ki moo tax. te yàlla daa xam ëllëgu nit ki, kon képp ku mu gërëm rek day won ne kii moom nii la mel. kon ci ab tënk rek loolu mooy xamle li nga xam ne moom mooy saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo màndu. boroom xam-xam ahlu sunna ñoom ñëpp dëppoo nañ ne annaka mboolem saxaaba yi dañoo aduul mooy aduulun anna jamial saxaaba aduul, mboolem saxaaba yi dañoo màndu. kon
loolu mooy suñu bind bu njëkk ci li nga xam ne mooy xam leeg saxaaba yi hada wa sallallahu nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh